te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. commencé di jaay maa ngi waa Pastef yow yaay seen waaw parce que man dama naan kenn amu ci sa âge am nga 94 ans léegi nag ma bëgg a wax ba tuuti Sonko. Sonko dafa liggéey samay doom waaye ñu seede ko lu rafet ba léegi loolu la ñuy wax ah bëgguma it ku ñu tooñ ñu tooñ ko moo tax ñu tooñ ko moo tax ma ànd ak moom waaw maa ki ñëw na ba ñu xeex de waaw nga jël yàq mu yónnee naa ñëw wuy ko ban soo wisee kon yow la jël ñëwal walaay door naa ko yàq wi dóor nga ko yàq très bien yow bañkat la moo tax nga faral Sonko yow bañkat la ca bañ bu njëkk la ah Cheikhou Touré ak wala waaw wala Cheikhou Touré Guinée waaw waaw ak nga Cheikhou ku juboon waaw waaw Sénégal yi léegi rek la bëggoon daf leen daan wax ni ñaari président yi ñoo xuloo mais dëkk yu xuloo Conakry 1 ñuy génn Sénégal yi prête pour la révolution xam na loolu yëpp nag bu jël seen prête mu ni nag baaxoon di yàlla Sonko nag ne moom la mel dafa bëgg a Afrique panafricain waaye déglu ma ah Touré ba demee dëkk mu njëkk tabax faraan ay bañkat la woon tey nitu dëgg Sénégalais jotoo maa ngi yéen dara bàyyi leen xam nga Sénégalais nag ëppal lu leen neex de daayira murid waa léegi ñaanal la Sonko ah mooy maa ngi koy ñaanal